wasaare ginnaaw ba ñu leen nuyoo ziar leen bu baax a baax tey ji nag ni ngeen koy gisee ñu ngi file ci Kër Mbaye Fall ci tiis bi nga xamante ni moo dal ci seeni ay doom maanaam ñaari seex yi nga xamante ni demoon rek ci gaal gi yàlla far jaarale foofu ñu daal di ñàkk seen bakkan ci mbir yu doy waar loolu moo tax nag ñu ñëw seet si seeni ay famille ngir waxtaan ak ñoom waaye tamit ñu jox ñu ay kàddu yu seede si seen ñaari doom yooyu nga xam ne ñoom ñoo fi bàyyeekoo damay ànd ak sama caméraman bi rek dugg ci biir kër gi gisee ak ñi nga xamante ni famille la si ñi nga xamante ni ñoo fi jóge bu ko defee ñu indil ñu ay leeral ci mbir moomu naka la demee. jërë ngeen jëf mbokk internet yi doon safoo di seetaan site bii di wasaare ginnaaw ni lañ leen ko waxee woon ñu ngi woon file ci Kër Mbaye Fall tiis bi nga xamante ni moo xew ci seen ñaari doom yooyu nga xamante ni dañ fi jóge woon rek ngir jël daal gi dem fële ca bitim réew mën a daani seen doole comme ni ko ñëpp di waxee dem mën a tëral yaay tëral papa tëral képp ku ci xaj waaye ni ñu koy defee rek yàlla ak dogalam jaam ak pexeem yàlla mujjee dogal que ne ñoom ñaari ñëpp ñu daal di ñàkk seen bakkan ci dem boobu nga xamante ni ñu ngi ko doon dem sabab boobu nga xamante ni ak yéene bi nga xam ne amoon nañ ko te mujjwul egg li nga xamante ni moo di yàlla suñu borom mujjee def li nga xamante ni moo gën ci ñoom ñu daal di ñàkk seen bakkan gannaaw loolu nag ñëw nañu ci famille bi nga xamante ni ñoom foofu la ñu jógee waaye ñoom nee nañu instant bi mënaguñu àddu ci li nga xamante ni moo di mbir mi ndax fi mu nekk ni naqar waaye tiis la ñuy dund jamono ji loolu moo tax ñu nangul leen ko loolu bàyyi rek beneen yoon bu ñu fi mënee ñëwaat ngir ñoom ñu mën a indi ay leeral ci mbir moomu dinañu fi ñëwaat ndax ku ne xam na li ci métit ku ne xam na li ci ñàkk te ku nekk tamit ñam na li nga xamante ni moo di ñàkk ki nga jege ku ne xam na ni muy def ci nit loolu moo tax ba mu ñu nee rek mënuñu àddu ci mbir moomu comprendre nañ leen bu baax a baax xam ne jamono yi li ñuy dund dafa daal di metti ñaari seex yooyu nga xamante ni ñoom ñoo fi jógee ñu ñaanal leen yàlla yërëm leen xare leen aljanay firdawsi fa ñu jëm gënal leen fi nga xamante ni fi la ñu jógee ba tax nañu ñëwaat fii la ci kër gi ngir mën a jëlaat yeneen i information gannaaw bu nga xamante ni dinañu si nangoo wax xaalis sama doom ji merci beaucoup mbokk internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di wasaare rendez-vous beneen yoon inshallah ak yeneen i actualité ak système benn taalibe Sëñ Abdou Karim Mbacke bi jaajëf